asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bëri waana lu ñuy dégg ñuy wax ci ki nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xalimatu saadiya waaye tamit bëri waana lu ñuy dégg ñuy wax ci ki yaayu yonent bi alayhi salatu wasalaam di aminatu bintu wahb waaye nag ñu néew ci ñun ñoom ñooy wax jëmale ci wayjur wu góor wu sang bi alayhi salatu wasalaam di abdullah ibn abdul muttalib abdullah lan moo nekk histoire ndaka la génne àdduna ci fan wu gàtt fan la génne àdduna ak lan moo ko yóbbu ndax sax moom ci waa aljana la bokk wala bokk waa safara ci vidéo bi dana leen tontu ci mboolem laaj yooyu nga xamante ni moom la ñu samp topp leen ñu ngeen ànd ak ñun waaye nag balaa ñuy door bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bés cloche de notification bi bu ko defee nag lépp lu yees ak si leen à temps waajur wu góor wu yonent bi di abdullah ibn abdul muttalib moo nekkoon ki papaam gënoon a bëgg ci ay mbokkam ndax amoon na lu toll ak juróom-ñeent mbokk yu góor ak juróom-benni mbokk yu jigéen waajuram wu góor di abdullah takkal ko dencal ko soxna si gën a tedd ci giiru Quraysh ci jamono jooju muy Aminatu bintu Wahb Aminatu bintu Wahb nag daal di ëmbee ci moom ci gën a tedd ci mbindeef yi te moo di Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye nag Abdullah malheureusement fekkewul teewul bi doom jooju la di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di gën a àdduna ndax dafa génn àdduna laataa mu koy gis Abdullah ñu ngi ko doon dàkkantele az-zabih maanaam kiñ naroon a rendi ndax waajuram Abdul Muttalib di maamu sang bi dafa nazaroon ni su amee fukki doom yu góor dana jël kenn ci ñoom rend ko ci kanam kaaba gi ngir jaamoo ko boroom waaye nag bi nga xamante ni bi amoon na juróom-ñeenti doom yu góor ba Abdullah juddu kon léegi am na fukki doom yu góor li yella ci moom nag mooy mu wéyal nazar boobu nga xamante ni nag moom la nazaroon ci jamono jooju ci la wax doomam yi ñeneen kat ay lay woon dama am nazar gu ma nazaroon ne su ma amee fukki doom yu góor dinaa ci ren di kenn jaamoo ko sama borom doom yi d'accord ci loolu li mu daal di jël tur yi mboolem doomam yi daal di bind kenn par kenn daal di def benn panto maanaam tirage bi mu génnee turu Abdullah moo génn ki ci gën a nekk xale waaye tamit ki mu ci gën a bëgg ci jamono jooju ci la daal di dajale waa Quraysh wax leen nazar gi mu nazar daal di xam ne que turu Abdullah moo génn te moom la bëgg a rendi waaye nag nijaay Abdullah ak borom xel yi ci waa Quraysh ñoo ko teree def lu ni mel Abdul Muttalib laaj leen waa naka laa def ak sama nazar bi naka laay kontaan loo sama borom am as ndaw su ko junj ni ko daal da ngay teg Abdullah ak fukki gileem banto boo sànnee bu dalee ci Abdullah nga dolli fukki gileem bu dalee ci gileem yi nga rendi gileem yi jotee ko Abdullah Abdul Muttalib daal di d'accord ci proposition ndaw soosile daal di jël ab xalaatam teg Abdullah ak fukki gileem sànni mu dal ci Abdullah mu daal di indiwaat fukki gileem sànniwaat mu dalaat ci Abdullah mu indiwaat fukki gileem noonu la ko def di ko def ba gileem ya mujjee ma téeméeri gileem ci la sànni nag muy soog a dal ci Abdullah mu daal di jël téeméeri gileem yi jotee ko Abdullah jël téeméeri gileem yooyu yëpp daal di ko rendi bi nga xamante ne bii Abdullah daal dina màgg doon waxambaane dafa mujjee doon ab commerçant comme ni nga xamante ni rek noonu la ko góor yi Quraysh yu bëree bëri nekkee woon ginnaaw si loolu la ci la daal di dencee Aminatu bintu Wahb mu doon soxnaam mu daal di ëmb ki nga xamante ni mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni nag Aminatu bintu Wahb mi ngi ëmb yonent bi ci biir ëmb bi ci la daal di dem ci benn jëgg jëm Sham moom Abdullah pour commerce ji boobu mi ngi nekkoon waxambaane woo nga xamante ni mi ngi amoon 25 ans di ñaar fukki at ak juróom moo yore woon nag alali waa Quraysh bi nga xamante ni bi ci lay dellu si di ñibbi si ca commerce ba ca la ko feebar bu metti dalee nag ci yoon bi mu daal di taxaw arrêté ca Madinatu Munawwara ci ay nijaayam jël dogal des foofu ci ñoom ba wér soog a daal di dab li nga xamante ni moo di jëgg ji biñ ci tegee weer ci la maamu yonent bi di woy juróom Abdul Muttalib daal di yónni doomam jooju ñuy wax alxaaris ngir mu dem laajte ko xool ba xam wér-gu-yaramam nu mu demee waaye nag ba mu demee dafa fekk ne Abdullah génn àdduna ba ñu suul ko ci ay nijaayam kon nag feebar bi ñëw na yóbbu ko ci fan wu gàtt lool fekk ne Aminatu bintu Wahb mi ngi ëmboon sang bi sallallahu alayhi wasallam ba mu am ñaari weer Abdullah nag mi ngi bàyyi woon ginnaawam lu toll ak juróomi gileem ak gétt gàtt waaye tamit bàyyi woon benn jaam bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi dëkkoon Abasa turam moo nekkoon Baraka lenn ci riwaayaat yi ña ngay wax ni bi nga xamante ni bii mi ngi génn àdduna moom Abdullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi am ñaari weer ci biiru yaayam ñii ni déedéet mi ngi amoon juróomi ñaari weer ci biiru yaayam waaye daal li wér te wóor li kenn mënul dindi mooy bi Abdullah di génn àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi nekkoon ci biiru yaayam waaye nag xanaa dana am laaj bu rot sa xel mooy way jur wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Abdullah lan mooy ak mu jëm ndax moom ci waa aljana la bokk wala bokk safara lay dem loolu nag wax ji bëri na ci wax ju njëkk ji mooy safara la jëm ndax dafa daan bokkaale ak yàlla jaam ko du xërëm la woon waxu ñaareel bi ñu ni aljanna la jëm ndax mi ngi bokkoon ci waa ahlul fatra moo jamono bi nga xamante ni yonent wàccul amuñu woon ku leen gindi
suñ borom yàlla subhanahu wa taala nee na wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. allahu alazim. waxu ñetteel bi te it mooy li lënk li gën a wér mooy ëllëg yawmal qiyaama danañ ko natt examiner ko su tontoo dem aljanna su tontuwul nag dem safara. lii firnde ci loolu le mooy li nga xamante ne bii doomam ji sang bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko mu ni ki nga xamante ne bi dafa génn àdduna ci jamonoy fatra ci jamono jooju nga xamante ni yonenti wàccul amuñu kenn ku leen gindi dafay wax néew sama borom de bu ma ab yonenti dikkaloon dinaa ko topp bu ko defee nag ñu yónni ci ñoom ab ndaw li bu dikkee daf leen wax dugg leen safara. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ni fa walladi nafsu muhammadin bi yadi law daxaluha la kaanat alayhim bardan wa salaama mu ne ndaw loolu le bu leen waxee dugg leen safara ñu daal di daw soobu ca biir safara sa dafay doon sedd waaye tamit doon ab jàmm bu ma sëkk. allahu akbar. kon nag ñu ngi yaakaar rek vidéo bi ni neex na leen ku bëgg a seetaan leneen ci suñuy vidéo ne dugg si nag ci li nga xamante ne bii moom moo di chaîne bi mu abonné bu leen fàtte nag bés cloche de notification bi ngeen amee nag wane ni lii saf na leen ngeen assisté ñu encouragé ñu kon nag dumtum fi xifdillahi wa riayati